asalaamaaleykum mbokki taalibe yi groupe Almardian groupe whatsapp bu yees la boo xam ne ubbil nañu leen ko ci xalaat ak initiative u sëriñ Abdou Samad Mbàkkeem Cheikh Souhaïbou Mbàkke waaye itam mu ànd kook lenn ci ay boroomi xam-xam yu ràññeeku ci biir yoonu murit ku ci mel ni sëriñ Mbàkke Abdourahmane sëriñ Cheikhouna Mbàkke Abdou Wadoud docteur Khadim Bousso sëriñ Modou Kara Diop sëriñ Fadilu Mbàkke moom sëriñ Cheikhouna Abibou sëriñ Alioune Badara Ndiaye ak yeneeni boroom xam-xam mu di barab boo xam ne nag dees fay waxtaane ak tontu ay laaj yoo xam ne dafa jëm ci chariatul islamiya dañu sukkandikoo ko nag ci ngirum imam Malik mi nga xam ne moom la ñu ko tedd ki Cheikhul Khadim tànnal mbokk yi daaray Almardian daara la joo xam ne kon danañu fa samp ab laaj tukkee ci mbokki taalibe yi ñu càmbar ko diirub ñaari fan door a jàll ci beneen su ko defee kon ayu bés bi danañu am ñetti laaj yoo xam ne daara ji dana ko génne ñu door koo mën a siiwal nag ba mbokki taalibe yépp jot ci ba ci laaj yoo xam ne sax xewiti jamono lay doon muy actualité lu xew ci jamono ji te am lënt am ci bopp nit ñi groupe Almardian dana ca leeral ana lan moo cay atteb charia incha allah képp koo xam ne am nga laaj boo xam ne moom nga bëgg a laaj boroomi xam-xam ya nekk ca biir daara jooju mën nga woote ci numéro bi joxe sab laaj dees na ko tontu indi la ci ay leeral incha allah muy 71 028 28 28 71 028 28 28 kon nag mbokki taalibe yi daara jàngook Almardian ballukaayu xam-xam la yu boroomi xam-xam yi séq ci xalaat ak initiative sëriñ Abdou Samad Mbàkkeem Cheikh Souhaïbou Mbàkke ngir rek bëgg a jariñ taalibe Sëriñ Tuubaa yi ak sunu mbokk julit yi ci leeral leen attey charia yi nga xam ne moom moo nu tënk te ñu sukkandikoo ko nag ci ngirum imam Malik mi nga xam ne moom la nu sunu yaakaar ji joxoñ mu di Cheikhul Khadim